ba tey ñu ànd ak Ouzin Production ñu ngi fi nga xamante ne mooy arène nationale waaye ci diggante Bébé Elton ak ki nga xamante ne mooy doomu Pikine combat bu neex a neex a neex ñu ngi doog a taxaw nag taxawoon nañ mais benn phrase la woon waaye tey ñu ngi nii ñoom ñaar ku ci nekk nag def nga émission wax nga sa morom lu ne Bébé Elton nuyu naa la. waaw maa lay fay matu onze billah bismillah inna wala yàlla jërëjëf Serigne Touba jaaraama Cheikh Ibrahima Fall ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi maa ngi sant suma ñaari waajur di sant suma Serigne sëñ Ousseynou Mbacke mu sëñ Ateex sant kilifa diine yi kilifa aada di sant waa Géejawaay gi ma yeewoo waa Lac Rose waa Tivaouane Peulh waa ñetti mbaar waa Guy ga moom sa réew waa Amoo Siis waa xama gàddaay Tivaouane Peulh Apix fépp maa leen di bëggee di leen bëggee fépp fu supporteru Bébé Elton nekk maa lay tàllal loxo di la wax nga ñaanal ma le 24 avril yàlla may ma ndam ci kaw DMX. le 24 ayca. bismillahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim dinaa buñ sant yàlla julli si yonante bi di sant samay ñaari waajur waaw di nuyu gars yi fi nekk yëpp di nuyu sama mafia bi ma àndal jéeri waaw di wax ni combat bi ñu ngi koy waaj rek kon dab bu nekkoon suba la sax pare nañ waaw tamit di sant sama jabar bi nga xam ne mu may toppatoo si koor gi bu baax di ma defal ay ndogu yu amul fenn su ma jógee entraînement mu may defal lu baax a baax a baax a baax may lekk ba suur di tëdd nelaw di entraîné am doole ba le 24 incha allahu rabbi. mais loo dugal ci Bébé Elton. maa ko mun. fan nga teg loolu. war bi ne prime ngeen xam ni maa ko mun. Bébé Elton li muy wax gëmu ko sax kii li muy wax gëmu ko barki Serigne Saliou Mbacke ku la xool ma xam ni yow doyoo ma sax galaxndew te incha allah la 24 lay leer. boo xeexee dinaa la duma boo bëree ma daan la ci kàttanu yàlla. damaa ñeme entraînement moo tax quoi ma xam ni maa ko mun waaw damaa ñeme entraînement damay daj lu métti. lan nga mën a teg sa yaram lu ma mënul teg sama yaram. maa la gën a nekk xale maa la ëpp doole maa la dàq bëre maa la ëpp ñu may jàppale man la làmb gën a bëgg nga naan ma ay nii naa. yow loo mën a def benn mën naa ko def 50 taxaw di la xaar. yow instant yi heure yi nga waroon entraîner ay 2 heures jëm 3 heures. déggoo li ma la man bu ma tànnal heure bu may entraîner déggoo li ma la bu arbitre soufflé billaahi wallaahi taala la fay neex maa koy def boo foo taxaw naa la feex. lu tax nga war a entraîner heure bi maa yow bu ñu wuree ci bëre bu combat bi yàggee da ngay bàyyi moo tax heure bi nga mun a entraîner pour nga am physique. yow 5 minutes dama lay dóor nga daanu wala nga taxaw benn kele doo ci génn yow ñaari kele yi may tànte benn kele bi doo ci génn maa la dàq bëre maa la gën a dégg bëre fuuf maa la ëpp doole. sa xeex dumawuma sa bëree daanu ma. fan nga teg loolu. kii bu arbitre prix du taxaw man loolu rek moo ma si métti mooy bu arbitre yi nekk ci man dafa nekkul ci yow déggoo li ma la yow lan moo nekk ci yow ba du ma taxaw bu arbitre soufflé maa ngi sa kaw laa la. billaay mbër arbitre bi na vigilant bu vigilant wul barki Serigne Saliou Mbacke dama koy dóor. mbër boo dëggalee sa bopp barki Alxuraan Ouzin dinañu sant te xam naa ne man lay sant boo dëggalee sa bopp taxaw bu arbitre ne prix man bu ma arrière benn pas yàlla bu ma am ndam. bu taxawul. kon day gaaw kon day gaaw combat bi gën a gaaw ci année bi moo nekk combat bi te incha allah ci kàttanu yàlla maa ngi waaj ak samay mbokk ñëpp pare naa bu doon léegi nii dama lay daan jël bu rëy top 5 laa la yóbbu xam nga top 5 dafa gëj a am gan. gëj naa am gan te incha allah foofu laa la yóbbu. kuy dem top 5. kii mu may reetaanloo sax kii mu may reetaanloo mais man dem top 5. kii français nga. xam nga fii kii bu fekkee daf ma yóbbu top 5 yaa xamti ma. defal ndànk bu dee daf ma yóbbu top 5. Mouha Ndiaye daf maa yónni yaa xamti ma. yow wooteel fii rek te xam ni la 24 doo woote. Mouha Ndiaye daf maa yónni yaa xamti ma ak grand peli yow doo ma téye. Mouha Ndiaye soufflé wàccal toog say tànk. damay lamb da koo jaral léegi. kii lamb da koo jaral. léegi la ko lamb jaral ah. waaw mais nag le 24 bokku si. le 24 maa ko moom. le 24 mooy pay. man le 24. le 24 mooy pay. man musuma wax loo xam du ma ko def. maay bëre maay songu maay daan incha allah. boo ñëwee bu la leeree maa lay dóor maa lay songu maa lay daan barke Serigne Saliou Mbacke benn maa la gën a saf mbër maa la ëpp doole maa la dàq bëre maa la gën a saf mbër te incha allah la fay neex maa koy fay de amateur yëpp man lañ gën a bëgg làmb man la gën a bëgg. waaw yow lii nga ma daan yow lii taxawal nga dëggal sa bopp ma duma la daan la mbër. barki Alxuraan mbër bu arbitre prix bu ma sumbee ko dama maa yónni yaa xam te bu ma sumbee ko man ak yow bu ma sumbee ko dama ne bu ma sumbee ko ngeen xam ni mbër bi ñëw na man bu ma sumbee ko si stade ba dongali nga xam ni man ak yow bokkuñu sax nekk ma fekk la fa man li nga indi intéressé wu ma man dox sama kaw jàmbaar li ma la taxawal nga dëggal sa bopp góor du dox sama kaw barki Serigne Saliou c'est la première fois man maa njëkk a ñëw dox sa kaw duma la góor du dox sama kaw góor du dox sama kaw sa kanam gi ni mu leeree nii bu ma ci dóoree ku barki Alxuraan da ngay daw wut damaa nekk pël damaa nekk déglu ma la damaa déglu dama lay wax damaa nekk pël nekk doomu Casamance nekk doomu Pikine xees
entraîné mun a bëre mun a xeex. doomu joolaa lan doomu njaago lan doomu lépp lan. booy déggoo li ma la. billaay damaa soxla loo indi fekk ko fi maa la mën maa la ëpp doole bu arbitre soufflé boo reculé wul ngir yàlla ak yonent boo reculé wul barke yàlla combat bi du mat seconde. top 5 laa la yóbbu maa la dàq xeex maa la gën a neexi loxo maa la gën a loxo utal garde. déggoo li ma la. Pikine amul mbër mu ma mën a daan. loxo utal garde laa wax utal garde. Pikine amul mbër mu ma mën a daan laa la wax. wallaay barke yàlla te bu ma jugee ci yow ci Boy Niang nan ma abal Boy Niang ma duma ko daan ko abal ma Eumeu Sène ma duma ko daan ko ak Ama Baldé Sokh moom suma gaan la mais amul yooyu instant yi Bébé Elton niwlug moo ñëw. ayca jërëjëf lan ngay tàggatoo. waaw maa ngi sant waa Tivaouane Peulh di sant waa Lac Rose waa Apix xam nga di woo sama grand Mouha Ndiaye di ko sant bu baax di ko gërëm di ko woo ci biir xam nga di woo monsieur sant yàlla boutique Ousmane Ñeex borom Massa Dior maa ngi koy woo ci combat bi Ndongo Kolobane maa ngi koy woo ci combat bi grand Moussa Ndiaye grand Pelli grand Mouha maa ngi koy woo Basirou Ka Ibnu Darame Alsane Diallo maa lay woo ci combat bi di woo Kader Ndiaye Cheikh Amar maa ngi koy woo Bousse Ketchup maa lay woo ci combat bi xam nga Fadam 2 maa lay woo ci combat bi Lat Diop sama papa maa lay woo ci combat bi xam nga Ahmed Aïdara génnal nga ñëw jàppale gars yi yow mooy loolu ni nga mel yàllaa la ko def munoo nekk mairie Guédiawaye booy bu am combat Guédiawaye doo ko jàppale ni nga mel yàllaa la ko def génnal nga ñëw jàppale gars yi loolu mooy yoon. parce que man maay mbëru dëkk bi. jaajëf ayca looy tàggatoo. waaw maa ngi santaat comme nu ma wax rek di sant sama gars yi bu baax a baax a baax a baax di sant Koumba Thiam bu baax borom Italie Koumba Thiam maa ngi koy sant bu baax dafa yëkkati xaalis bëri may ma bu combat bi taxawee ak léegi maa ngi koy sant bu baax a baax a baax di ko gërëm waaw maa ngi koy sant bu baax di sant maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax yaa ngi dégg waaw baax na ok waaw di woo Mame Biram tamit di ko waat encore une fois si combat bi Seydou Diallo aussi tamit maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax mu ñëw jàpp si billet yeeg Mame Biram maa ngi koy woo bu baax a baax Jamel Nouroullah maa lay woo ci combat bi Jamel Nouroullah waaw di wax sama yumpaañ le 24 damaa bëgg nga teel a ñëw defar ndekki togg bi bu ñu demee stade ma daan bi muy maman Sali Jamanka maman Sali maa ngi lay woo Marie Jamanka sama jabar maa ngi lay woo tamit yow si combat dama bëgg yow nga teel a ñëw organiser affaire yi ñëw defar affaire yi xam nga lu ma la wax ñu dem jàpp waa ji daan ko jël bu gaaw incha allah di woo Pape Mama maa ngi lay woo si combat bi Kéba Kanté maa lay woo ci combat bi Kéba Kanté maa lay woo Tamsir Soxna Jamil Nouroullah Modou Gueye borom Aspigine maa ngi koy woo ci combat bi non matu li may wax nii dafa am solo dimbali ma rek Modou Gueye maa lay woo ci combat bi waaw waa mairie ji de Thiaré Kaw maa lay woo ci combat bi doy na Pape Mama maa ngi lay woo Maada Tentaw yaayu Koumba Thiam maa ngi lay woo Maada Koumba Thiam dafa maa may xaalis bu bëri foo nga jàpp si combat bi may ma xaalis bu bëri maa ngi lay woo bu baax a baax a baax si combat bi di woo waa Pikine yëpp si combat bi jéeri sama doomu ndey ñoo fi ànd maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax di ko sant di ko gërëm Muntaga maa lay woo ci combat bi babi nga yor sama xarit bi lekkoo dara bàyyi ma maa ngi woo Ansu waaw booy soose waaw alhamdulilah rabbil alamin ginnaaw bi ñu sant yàlla julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bon di sant bu baax sama ñaari champion yi nga xamante ni ñi ngi taxaw mel ni Bébé Elton ak ki nga xamante ni mooy Demis vraiment Demis maa ngi leen di gërëm bu baax li tax ma wax ci nag dafa am benn geste bu noble boo xamante ni ñaari mbër yi dañ ma ko defal te loolu jaadu na promoteur bu la ko ay mbër defaree nga taxaw ci média bi sant leen parce que Bébé Elton bi ak Demis dañu waroon bëre grand combat vraiment ci seen compréhension ak date yi mu xawee compliqué ma waxtaan ak ñoom vraiment expliquer leen situation yi nangul ma pour bëre spécial loolu nag vraiment bu amee damay jël micro sant leen ci bu baax parce que ku gis interview ki nga xamante ni mooy Bébé Elton ci grand combat la publicité ku gis Demis grand combat la publicité tey bu ñu nangoo bëree spécial bi nangul ma ko Ouzin Production war na ni vraiment sant naa leen bu baax parce que lii war na ni ñun ay frère lañ parce que kenn ku ci nekk combat premier combat ba ci dernier combat wax nañu sax bu ci nekk grand combat waaye nag am sa bésu bopp vraiment kenn ku ci nekk moom ngay reene waaye nag di wax fii ci presse bi na leen ñoom ñaar ñi ngi nii taxaw kenn ku ci daan sa prochain combat dinaa ko tëgg grand combat yaay xool mbër moo bëgg bëre nag incha allah ñu bëre ko ci kàttanu yàlla di gërëm bu baax nag matu vraiment lépp lu ma xewle mu ñëw jàpp ci
muy woor muy naaj muy taw lépp vraiment day bàyyi yitte Pare ngeen ñëw xuloo ba moom ne si. vraiment aw ma fayam Ami Collé nag moom mention spéciale vraiment ñu nekk sama jigéen yoo xamante ni man seen càmmiñ vraiment ñu koy jàppale ci lamb yi ñu def parce que tey mënoon ngeen toog comme ni seen morom yi def ne defoo leen ko waaye nag wallaahi gisee ngeen ko bëri crédit ni ko gars yi di waxee lebal ngeen ko mën a fay incha allah yal nañ fi yàlla bàyyi rek ba lépp li nga xam te ne bëgg nañ ko ci làmb ñu fay leen ko ci kàttanu yàlla di jox rendez-vous ñëpp le 24 incha allah avril fii ci arène nationale ci diggante Dembis ak Bébé Elton Pape Socé ak ki nga xamante ni moom mooy Ndiaye jën kon gars yi rendez-vous baa ngi boobu maa ngi woo ñëpp di sant ñëpp jaa ngeen jëf. moom jàmbaar la moom fu ñu ko woo rek fu ñu ko bibbee rek mu woo ñu kon nu mu ko waxee loolu tamit dañ ko siy sant bu baax a baax a baax di ko gërëm gis nañ taxawaay bi gis nañ bu muy jàppalee mbër bu ndaw ba ci mbër bu mag ñëpp ñu ngi lay jàppale ñu ngi lay ñaanal yàlla li nga bëgg si sa carrière u làmb yaa ko xam yàlla na la ko yàlla may ci barki weeru koor di woo Ziza di ko woo si combat bi sama gaañ la Ziz maa ngi lay woo si combat bi nga ñëw jàpp si bu baax a baax di woo Esmar Dof borom États-Unis moom Abdou Mar ak sëñ Mbacke Mar maaren yi maa ngi leen di waar si combat bi jàpp waa ji defal ko ci ay minutes yu néew rek ma defal ko bagage incha allah noonu la demee waaw maa ngi sant Ouzin bu baax di ko gërëm barki Serigne Touba di wax kii dafa yeyoo jàppale àdduna waa Sénégal nan jàppale jëmm ji barki Serigne Touba ba mu ñëwee ci làmb ba léegi ku yokkul daawaani te mi ngi yokku barki Serigne Saliou Mbacké kon nan ko gaay yi jàppale na ko gaay yi gestu jàppale ko journée bi maa lay ñaanal yàlla na nga ci am réussite totale ci doole Cheikh Ibra man maa ngi sa ginnaaw maa ngi sa kanam barki unité bi di woo gaay yëpp nag képp kuy bëggee Bébé Elton maa lay woo ci journée bi nga jàppale ma bu baax parce que lii sama bis la combat bi sama combat la bu mu war a gagné kon xam nga maa ngi ci woo ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax Ouzin yàlla na la yàlla may réussite totale ci kàttanu yàlla. amiin ok merci jaajëf